manipuler moom mi du Omar Sow la mu xamle mooy li xew Diomaye Faye moo nekk ci ginnaaw ba pare di jaxase Ousmane Sonko ak nit ñi waaye lépp Diomaye la. taay moom Omar Sow nit dëgg laa ko tuddi taay Omar Sow moom taay léegi mu commencé ko tuddee nit dëgg gi et puis moom dépression bi mu doon wax sëñ bi daa mel ni da caa jaare nekk nit nag ndeysaan dépression bi moom da ko am. est-ce que tëjuwul yedd boppam. non xam nga dafa génn rek maanaam. pour wax li am mais li xew nii. ñoom ñoo la ko gën a xam maanaam dépression bi ndeysaan da cee mel ne dafa mel ni da cee jaare nekk nit moom Omar Sow parce que nee na. li xew ku ci tumaal Ousmane Sonko rek xamoo li xew li nekk parce que alaaji lu xew ñu ni Sonko sonn na. xam naa ne Sonko moom mooy ñaaw bàjjen ci réew mi. alaaji ku ñu jàpp ñu ni Sonko te Sonko saa bu xëyee mi ngi attaqué justice bi te ku ñu jàpp ñu ni Ousmane Sonko moo la jàppul te pourtant Ousmane Sonko mën naa am yëgul tinul moo tax Omar nee na. gars yi opposition bi yeewu leen li nekk di xew di maanaam Diomaye mooy def li ñuy def ba pare bëgg a jaxase Sonko ak nit ñi. wala maa ni Omar mi léegi ma tuddee ko Omar nitu dëgg Omar dëgg. non c'est la réalité alaaji boo bëggee dégg dëgg Ousmane Sonko ba mu dégager ay responsabilités am du tey Ousmane Sonko ba mu nee Sénégalais yi man yëgatuma lu bari li xew yàgg na mais Ousmane Sonko taxawul fii di président Diomaye décision yi bari bu koy jël du dikk ci kàngamu parti bi mu ne ko président Diomaye dellu sil ku fàtte la fal da lay folleeku doo ko xam alaaji ñun ñëpp xam nañ ni depuis un certain temps lii gars yi doon ngunu naan ko président Diomaye jëlal sa ay responsabilités dafa nekk di ko jéem a jël léegi nag tey Ousmane Sonko maanaam mooy ki nga xam ni moo weex donk parce que nag alaaji luy njékk njaak mooy njaak de moo joxoñ Sénégal yi président Diomaye loolu la xam na ni cool yi lu mu bari lépp Ousmane Sonko la ñu wax su baaxee ñu ni Sonko su bonee ñu ni Sonko xoolal li ma lay wax maanaam damaa jum su baaxee alaaji patriote ñoom am nañ fulla gu toll ne lépp lu fi baax ñu jël def ko Sonko mais leneen li aussi ñee dañ ci profité pour jàllax ko ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko alaaji ñun ñëpp xam nañu ni depuis un certain temps président Diomaye ba mu toogee ba léegi alaaji mësul accepter kenn koo xam ni jóg nga pour jàll ko baat xoolal li ma lay wax président Diomaye ba mu toogee ak léegi Ousmane Sonko lépp lu ko waay wax sëñ bi baax na kenn du la inquiété xoolal ku ma sa toog jàll baat président Diomaye convoqué nañ la yoon dal na ci sa kaw xoolal li ma lay wax alaaji Ousmane Sonko fii la toog jàkkaarloog Sénégalais yi interpellé président Diomaye ni ko képp ku la mos a wax dara joxe nga ndigal ñu faj ko dëgg loolu dëgg ni moom Ousmane Sonko cool ak koo mën a doon kenn du la inquiété alaaj lii xew nii bu ci kenn tuumal Ousmane Sonko mooy li Omar Sow wax président Diomaye képp ku ko fi wax loo ko warta wax li Ousmane Sonko waxoon man moom laa gëm dina joxe ndigal ñu faj ko te loolu laa gëm ni moo xew ci lii képp koo xam ni yëkkati nga kàddu yoo xam ni waroo koo yëkkati jëme ko ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bul sonn président Diomaye dina joxe ndigal daan ko faj Ousmane Sonko ko wax xam nga Sénégal yi ñun dañuy gaaw a fàtte moo tax des fois il faut que ñu mu ne pourquoi pas moom son premier ministre Ousmane Sonko bi nga xam ne luy njig njaag moom mooy njaag laaj loolu c'est extrêmement important ñu di ko fàttalante kon li xew nii arrestation Doudou Ndoye bi sëñ bi kii yee Doudou Ndoye bi Ousmane Sonko war a nekk di acharné wu ci kanam Doudou Wade du mooy Doudou Ndoye mooy avocat forme ko bi maa ngi jum kii yee Doudou Wade alaaji Ousmane Sonko war di mën di acharné wu ci kawam et puis li mu wax nii alaaji mais buñ ko ci convoqué dañ ko ci war a convoqué moom Doudou Wade munoo toog dans un pays normal mais parce que robinet yi tëj nañu la nga daan am ci ay privilèges amatoo ko sëñ bi mais nga génn tu te permets dama koy tutoyer parce que li mu def mais ku ko def ñu jàppale xale alaaji tu te permets de wax di inciter à ce que ñu amal coup d'état sëñ bi di comparer xam nga li mu wax di comparer président Diomaye à un dawalkatu Jakarta man alaaji
foofu du problème bi de gis nga dawalkatu jakarta yi ay diplômé doo nga fa nekk gars yi dawal jakarta nii xuma la sax dawalkatu jakarta même dawalkatu sareet yi effectivement ñu am maîtrise jàng bu am maîtrise ñu am licence ñoo nekk di dawal sareet ñii dawal jakarta kon ñooñu sëñ bi lu leen waaye wax tooñ leen métier bu noble la parce que ñu fa nekk ñu bari ay kàngam lañu même su fekkee ne am na aussi ñeneen ñu fa nekk kon dawal jakarta du problème bi mais naka nga mën a comprendre tey sa Doudou Wade la alaaji taxaw di naan nañu amal coup d'état loolu même ku ànd ak Diomaye ku àndul ak Diomaye yépp ci yam da nga ko war a naqaru da nga ko war a condamner parce que tout simplement yéen xam ngeen ni bu ci ay élection kese jàllee alaaj desee diw mais pare ngeen ci nguur noppi ngeen ci nguur léegi nañu jéem a yee fitna ci dëkk bi parce que yàgg naa ko wax réew mi alaaj ñi bëgg mu tàkk ñi yéen réew mi tàkk kenn xamul ni mu toll nga ni nañu yee fitna léegi pour créer désordre pour que ñu foqati nguur gi ci ñi lii mooy la Youssou Ndour doon wax naan lekkuma ci ndab li mais naa ci xëpp suuf mais loolu ñëpp xam na ni alaaji moom la ñuy bëgg a doxale maa lekkuma ci ndab li mais man danaa ci jéem a xëpp suuf léegi nag moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo bëggee dégg de ak koo mën a doon ci réew mi Ousmane Sonko moom mooy quelqu'un bi nga xam ne mooy ñaaw bàjjan ci réew mi lu neex waaye mën ngaa yëkkati teg ko ci kawam lu neex waaye mën ngaa yëkkati teg ko ci kaw deram kenn du réagir kenn du ko faj mais président Bassirou Diomaye Diakhar Faye depuis mu fi toogee ak léegi képp ku ko jàll baat yoon dal na ci sa kaw képp ku ko wax loo wër te wax alaaji activé nañu la justice mu dal ci sa kaw te moom mooy joxe ndigal Ousmane Sonko moo ko wax alaaji ku jàpp ni rupture dafa am wala ñu sommes dans un pays de démocratie li xewoon ci jamono Macky Sall képp ku ko wax li xewoon ci Macky Sall moo nekk di xewaat ni jamono Macky Sall bu ànd ak moom alaaji loo wax baax na jamono Macky Sall ngi dégg ñu naan nañ taal kër Ousmane Sonko dañ ko war a rey alaaji dañ ko war a def nii dañ ko war a def naa ñooñu ko daan wax ñëpp kenn mosu leen a inquiété mais ci jamono Macky Sall aussi nga gis ni képp ku mos a wax Macky Sall lu toll ni tar fatal ay ni ñu jàpp la tëj la ci kaso bi loolu moo nekk di xewaat nii président Diomaye ku ko mos a jàll baat bu mu fi toogee ak léegi interpellé nañu la Ousmane Sonko lépp lu ñu ko mos a wax alaaji ñi ko waxoon ñi ngi fii ëpp ñëpp liberté gën a am dangar sax tey kon Omar Sow vraiment dépression bi ñu ngi ko ci ñaanal yàlla lii gën a jëm kanam parce que nii lii waxi nit la noonu lii moom waxi nit la vraiment Omar Sow moom bu ko kenn classé ti ci kër dof yi ku koy classé ti ci parce que nag xam nga li waa ji doon wax naan benn nandite boo ma gënal téeméeri ngaaka mais Omar Sow c'est un opposant nandite quoi même bu dee mi ngi opposé wu sax des fois il le fait nanditement te opposant bu nandite nag bu classe moom ngay am foofu des fois rab yi xaw a des fois if yi xaw a dem tuuti mais des fois affaire yi ñëw mu waxi nit goo xamante ni soo ko déggee da nga xam ne kii waxi nit la wax. et lii moo ci am exactement Ousmane Sonko dañu koy tooñ midi matin soir. waaw mais bu ñu jàngatee ci kàddu yi Omar Sow yi ak li nga xamante ni xew na fi la fois passée muy UMS dem daal di seeti kii di premier ministre. mu jur polémique ci penc mi ba ñu bëri naan lii mooy wane ne Ousmane Sonko mu ngi manipuler mais est-ce que loolu tamit amatul beneen jàngat bu ñu ci war a def kon. Ousmane Sonko. dalalul waa UMS en tant que président du parti Pastef. daf leen dalal en tant que premier ministre du Sénégal. mais laaj Ousmane Sonko en tant que premier ministre du Sénégal bu waa UMS. sàkk woon gis ko mu bañ coow topp ko daf leen war a recevoir daf leen war a dal parce que mooy jëwriñ ju njëkk ji. moom mooy le chef du gouvernement du chef de l'administration alaaji yow nga njaboote ñii ñu sàkku gis la daf leen dal en tant que premier ministre du Sénégal pour wax la gars yi ni ñu mënee manipuler alaaji Ousmane Sonko saa buy critiquer justice il le fait en tant que citoyen sénégalais am na ci droit am na ci plein droit mais waa UMS alaaji Ousmane Sonko bu muy nekk ci guddi gi yorul benn ndombay tànk mais boobu mi ngi leen daan critiquer booba la gënoon sax di dal ci seen kaw est-ce que waa UMS booba mos nañu sàkk dem gisi ji ak moom non parce que nekkul woon seen kilifa
tey li tax ñoom ñu sàkk daje ak moom c'est parce que tey sax daje war na ak kiiwu greffier yi alaaji moom Ousmane Sonko tey jii loolu xam naa ni gars yi dañ gën a xataraa yooti alaaji tey jii Ousmane Sonko dalal na leen ñoom les greffiers yi nga xam ne alaaji ñoom aussi mayo bu am solo lañu ci suñu justice parce que saa bu ñu greffier Sénégalais yëpp yëg ko Sonko dalal na leen tey jii xam naa ni loolu moom bu ñu ko gisaatee ñoom dinañu gën a xataraay dolli ci la nga xam ni moom la jaan xataraay kon ñii jéem a manipuler voilà mi ngi ni le PM Ousmane Sonko a reçu ce lundi 2 février 2026 l'amicale des greffiers du Sénégal conduite par son président Ibrahima Sarr. Les échanges ont porté sur l'amélioration du service public de la justice. Le président de l'AGS remerciait le Premier ministre et son gouvernement pour les réponses apportées à certaines de leurs préoccupations. Le PM s'est engagé à poursuivre le programme de modernisation de la justice et à réaffirmer sa disponibilité au corps des greffiers, pilier fondamental de la sphère judiciaire. waxuñu le président du parti Pastef, le PM, le premier ministre du Sénégal. la leen dalale waxuñu le président du parti Pastef wala Ousmane Sonko en tant que citoyen Sénégal ainsi de suite déedéet. dañ ni ñoom Ousmane Sonko man en tant que PM dalal naa ñi ñoom aussi ñu ni en tant que PM moom Ousmane Sonko dalal nañu. aussi ñu ngi koy sant en tant que premier ministre engagement yi mu fi jël itam jëlul ko en tant que président du parti Pastef dafa ni en tant que premier ministre du Sénégal parce que moo njabooti ñi mooy seen kilifa. il est le patron de l'administration le ministre de l'administration Olivier Boucal. kan mooy kilifaam Ousmane Sonko. moo leen chefé ñoom ñëpp te lan moo tax mu dal leen alaaji mais c'est pour xool naka la ñuy def ba joyanti justice bi c'est pour xool naka la ñuy def ba justice bi gën a ñoŋ alaaji ba Sénégalais yi mën cee gis seen bopp kon loolu ñoom ñiy wax dañuy manipuler ak toujours di jéem a xool naka la ñuy def alaaji bay mën di gën a lëndëmal xelu Sénégalais yi bay mën di gën a lëndëmal les Sénégalais yi nga xamante ni si ni alaaji jàpp nañu ni ñoom mën nañ leen a manipuler te xamuñu ne Sénégalais yi dépassé nañu foofu Sénégalais yi léegi ñu ngi ci yeneen level suñuy papa yi suñu yaay yee ci yem alaaji ku jàpp ni fi mu ne nii mën nga xëy toog ci sa bureau wala toog ci sa néeg climatisé di manipuler